asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi sunu fàttalante ak yéen tey insha allah mi ngi jëm ci benn kàddu boo xam ni wolof daf koy faral di wax lu bari lool, muy kàdduk liggéeyu ndey añu doom. muy kàddu gu siiw lool wolof di ko wax. liggéeyu ndey añu doom maanaam mooy jigéen bu dee sëy ci kër di góorgóorlu di sonn ci kër gi lool, di muñ, di dabu bànneexu boroom këram ak ña nekk ca kër ga. dañu wax ni su demee ba am doom mën na doon doom joo xam ne ju baax lay doon, ju tekki comme niñ koy waxee. dëgg la nag, ndax liñ koy gis bari na lool te looloo gën a siiw. waaye lu tax duñu wax liggéeyu baay añu doom? maa ngi lay jox benn xissa boo xam ni gannaaw xissa bi ñu xool luñ ci mën a jàngatee insha allahu taala. dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu daan jàngale, yor benn xalqa di ca jàngale, maanaam ab jàngu. ñi muy jàngal nag ay mag lañ yoo xam ni jàng nañ ba toll ci sàkku xam-xam, maanaam muy njàngu majaalis, nga xam ne ku ci nekk da ngay indi sab téere, sëñ bi tëralal la ab dars, bu jeexee keneen ñëw mu jàngal ko dars, bu jeexee keneen dem. waaye nag sëñ bi ci boppam mi ngi ak doom ci kër gi, doom ju baax lool lool lool, doom ju bëgg baay ji lool. doom ji saa yu nekk mi ngi toog ci wetu baay ji, bëggut dara lu metti baay ji, baax lool jëm ci baayam. baayam su jàngale ba mu yàgg sax jóg bëgg a dugg ci wanag wi, doom ji jóg njëkkante tegal ko ay dàllam ngir baay ji sol ko dem. day njëkkante jël satala gi defal ko ci ndox jox ko, bëggul dara lu metti baay ji, baax lool ci baay ji. benn bés baay ji di jàngale ba mu yàgg, xëy na am na lu ko coroxaan, muy sëqat. bi mu sëqat rek xale bi daw tànk ndox indil ko, daal di koy jox sukk ci kanamam. baay ji di naan, waaye bii naan nag mi ngi toq, ndox maa ngi toq ci yére yi. xale bi bëggut yére baayam tooy, mu jël yére boppam dékkandu ko, liy toq di toq ci yéreem moom. bi mu noppee mu jël pot bi daal di wax ni ko allahuma yassir li walidi, yàlla na nga yombal sama baay, daal di dem. sëñ bi ki mu doon jàngal di xool xale bi, di ko xool di ko xool di ko xool bu yàgg, ba mu yàgg bu yëngal bopp bi. sëñ bi ni ko lu xew? waa ji muy jàngal ni ko sëñ bi, sa doom ji day seetlu naa ko depuis lu yàgg, mu doon ku baax lool ci yow, bëgg la lool, ma di ko seetlu bis bu jot. baaxaayam ci yow jéggi na dayo. mu ne ko man naka laay def ba am doom ju mel nii juy baaxee ci man nii? sëñ bi ne ko danaa la nettalil nag, comme dangaa sàkku ci man, danga maa laaj. sëñ bi ne ko xale bii day sëy na maak way juram wu jigéen lu ëpp 20 fukki at, mësuma dégg ci moom kàddu gu neex. déglul bu baax. mu ne ko sëy na maak way juram wu jigéen lu ëpp 20 fukki at, mësuma dégg ci moom benn kàddu gu neex, kàddu gu naqare rek laay dégg ci moom. mu ne ko lépp lu mu xam ci lu ñaaw wax na ma ko, lu mu xam ci lu ñaaw it def na ma ko, waaye lu mu ma mas a wax ci lu ñaaw mën naa koo faj, waaye dama ko daan muñ. lu mu ma jëf ci lu ñaaw mën naa koo faj, waaye dama ko daan muñ. daan ko suturaal nag, mësuma génn ci bitti xaw yi suturaam, bis bu jot ma koy suturaal, di ko muñal, di ko tagg ci bitti. loolu ma doon muñ nag ak di ko suturaal, looloo tax sunu borom tabaraka wa taala wërsëgalal ma doom ju baaxee nii. mboolem lu ma manqué woon mu koy defal. sëñ bi ne ko xale bi su génnee sax xelam du dal, ndax foog na ni bala moo dikk am lu ma dal man. mu ne ko loolu moo am. mbokkum jullit, loolu mooy xissa bi. luñ ci mën a jàngee ñun góor ñi ci boppam, liñ ci mën a jàngee ñun góor ñi mooy du liggéeyu ndey dong mooy tax doom baax, waaye liggéeyu baay mën naa tax doom baax. góor ñu baree bari da ngay dégg ñu naan seen soxna, gis nga li nga may def, waaye doo am doom ju baax. waaw ndax doom ji soxna si rek a ko moom?
soxna si ak ku góor ki ñoo ko bokk jur su baaxee ñépp la baaxal dañ naan su doom baaxee ñu ni ndey ja waaye déet su doom baaxee ndeyam ak baayam lañuy wax te jigéen ñi suñ borom dafa dogal ci ñoom ñi ci gën a bari seen xel gàtt lool seen pexe néew lool seen kàttan néew lool jigéen ñu baree bari li leen suñ borom nattoo mooy suñ meree rek wax musiba suñ meree jëf musiba waaye góor ñi ci boppam ñoo leen war a dimbale di leen muñal ak di leen suturaal su fekkee ne sa soxna def na la lu ñaaw nga mer sa xol tàng loolu mën na wàcc ba ci sa doom mën na ko lor kon bu la sa soxna defee lu ñaaw wala lu bon suturaal ko te muñal ko ngir yàlla loolu mën na tax sa doom ëllëg day doon doom ju baax joo xam ni ju baax la ci waajuram lay doon kon jigéen ñi ci seen bopp du ñoom rek lañu chargé ñu liggéey ci kër gi waaye góor gi ci boppam da ko war a dimbale bu baax looloo tax suñu borom ni wa aachiruhunna bil maaruf na ngeen jëflanteeg seen soxna yi jëflante bu baax bu rafet bu laajee dimbale bu laajee suturaal nga suturaal ko te bul xaw yi suturaal mukk mbokkum jullit benn waay soxnaam dafa doonoon ku doy waar ku bari woon jafe-jafe mu mer rek dem ci waajuru xale bu jigéen ba ni ko seen doom ji dafa bon baaxul nangam ak sàngam ki ngeen ma may baaxul guddi baaxul bëccëg lu ne la may def lu ne la may wax kalaame ba àggal gorom bi ni ko ah sëñ bi alhamdulillah comme xam nga ni sama doom ji baaxul xam nga ni sama doom ji ko bon la rek alhamdulillah goro bi ni ko ndax man li taxoon ma yëkkati ko jox la ko mooy xelam mu gàtt ak jikkoom ju ñaaw ak jëfam ju baaxul moo taxoon ma yëkkati ko jox la ko yaakaar ne danga ma ci dimbale ba suturaalal ma ko defaral ma ko loolu de moo taxoon ma jox la ko kon góor gu ci nekk na jàpp ne bi ñu yëkkati soxna ak lu mu baax dañ la ko dénk ngir nga suturaal ko dañ la ko dénk ngir nga di ko muñal ci ay erreur am ak jafe-jafeem ndax loolu mën na leen a dimbale ba ëllëg seen doom day doon ku baax lool waaye góor goo xam ni lu ko soxnaam def mu mer yuuxu ci kaw nit ñi xaw yi suturaam loolu mën naa lor njaboot gi mbokkum jullit kon lii moo nekkoon sunu fàttali bokk yi liggéeyu ndey añub doom dëgg la waaye liggéeyu baay mën naa doon añub doom ci soxnaam nañu ko bàyyi xel bu baax bokk yi yàlla na nu yàlla boole defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh